mbégte dalal fii suñu sang bii nii di suñu jëwriñ ndax boo xoolee bokk na ci daanaka sax mooy premier taalibe fii Dakar bu Cheikh Moussa Touré waaw jëwriñ Thioune mi ngi ko doon junj sànq ba mu ci kàddoom ci tàmbalem ki mu njëkk a sant mooy jëwriñ Ndiasse nga xam ne moo ko dugal ci waar bi waaw nekkoon fi nag yoroon waar bi ba mujj tukki ci ndem ci yeneen waar bàyyi fi tey la nga xamante ni mooy liggéey bi Thioune ba pare nag di ko gunge waaw chaque année muy teewe suñuy jotaay chaque année mu ciy participer waaw ñu am mbégte dalal ko mu nar a nekk tamit panéliste ci panel bi nga xamante ne war nañ ko am ci kanam te thème bi nekkoon sur le soufisme waaw xam naa rek liñ ci bëggoon rek mooy barkeelu tuuti ci téléspectateurs yi nga xamante ni xëy na duñu seetaan panel bi rek tënk rek ci lu ndaw rek ci sujet boobu noonu nga xamante ni mooy sur le soufisme ak tey ci la nga xamante ni mooy véritable message de Cheikh Moussa Cissé mu amal ñu si waxtaan bu ndaw rek ci tënk ak saa ñu baax ko li nga xamante ni ñoo ñuy seetaan kon jëwriñ ñu ngi lay siyaar di la dalal bismillah asalaamaaleykum ñoo ngi ziar di sant bu wér di sant Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru thème bi moom soufisme moom dafa nekk loo xamante ni maanaam mënta ñàkk ci dundu doomu aadama wala ci dundu taalibe parce que tarixa boo ko tuddee rek soufisme moo tax wala tasawuf waaw tarixa tasawuf mooy xam-xam bi nga xamante ni moo yor tarixa mu mel ni tasawuf boobu dafa dem ba réer ci biir tarixa Cheikh Moussa nag ñëw ngir yeesalaat tarixa te pour mu yeesalaat tarixa il fallait que mu yeesalaat njàngale li nga xamante ni moo tax a jóg tarixa te sëñ Touba dafa wax ci Masaalikul Jinaan xam-xam ñaar la xam-xamu riwaayatu ak xam-xamu diraayatu riwaayatu mooy xam-xam bi nga xamante ni moom la ñu bind ci téere nga xamante ni ku gëstu te am xel mën ci jote beneen bi ci des mooy diraayatu bi muy xam-xam bi nga xamante ni baatin la baatin muy xam-xam boo xam dafa nëbbu li nga xamante ni mooy tax nga jote ko muy faw nga saafonte góor yàlla bi nga xamante ni leeru yàlla tàkk na ci dënnam maanaam leeru nubbuwatu wara leeru wilaayatu mi ngi ci dënnam nga saafonteex moom ngir mu def ci yow xam-xam boobu loolu moom moo tax a jóg tasawuf loolu moom moo tax a jóg tarixatu waaw léegi Cheikh Moussa li ñu boole ak moom mooy daanaka sax fekkoon nañu ñu nekk murit ba noppi wala yaakaaroon nañ ñi murit lañ wala yaakaaroon nañ ñi ñu ngi ci yoon wi waaye moom ba mu ñu ñëwee daf ñoo bañ gisanteex ba ñu yàlla booleex moom daf ñoo xamal ni li nga xamante ni murit mooy ku namm dem ci yàlla te ki namm dem ci yàlla dafa laaj moo am xam-xamu xam yàlla xam-xamu xam yàlla boobu xam-xam la boo xamante ni mooy xam-xamu tawhid googu nag mu ne kenn du ko jàng ci ay ngaru këyit li nga xamante ni moo la koy tax a am mooy nga jébbalu jaayante ak koo xamante ni xam na yoon wi jox ko sa bopp dénk ko sa bopp ba mu àggale la ci yàlla bu la àggalee ci yàlla nag da ngay mën a jaamu yàlla te doo ko bokkaale ak dara loolu mooy contexte de base bi nga xamante ni moo ñu boole ak Cheikh Moussa mu mel ni ba ñuy jëlee sunu bopp jox ko Cheikh Moussa li nga xamante ni moo ñu tax a jóg mooy am xam-xam boo xamante ni dinañ mën a jaamu yàlla te duñ ko bokkaale ba pare wëlbatiku doon ay jullit piir parce que damay faral di wax naan tarixa li ko tax a jóg mooy defar doomu aadama defar jullit ba mu doon saadixin
loolu moo tax a jóg tarixa mu mel ni benn centre de production la boo xamante ni wala mu nekk benn école boo xamante ni la nga fay jàngee mooy xam sa borom diplôme ba nga fay amee mooy xam sa borom ngir jaamu ko te doo ko mën a te doo ko bokkaale ak kenn loolu moom moo tax a jóg tarixa loolu moo ñu booleeg Cheikh Moussa te loolu mooy dëgg-dëgg tasawuf waaw man bokk ci li nga xamante ni moo ñu boole ak Cheikh Moussa. am na solo. waaw am na solo am na solo jëwriñ am na solo. am na solo xam naa dama lay bàyyi Marème rek. nga fekkee am nga beneen laaj pour jëwriñ. waaw jëwriñ jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm rafetlu nañ bu baax réponse yi te it luñ jittewoo la xanaa tey prochaine question bi xam naa ne du question sax waaye constat la mu mel ni góor yàlla démb yi mu ci meloon ni même ñu yàgg ñi ñoom Imam Ghazali ñoom Jalal Ould Rumi ak même góor yàlla yi fii Sénégal Afrique ñoom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñoom Cheikh Moussa Cissé nañ lañ bañalee woon seen yoon métti woon lool waaye nag ñu mujj leen nangul dafa mel ni tey tamit góor yàlla tey ils sont en train de vivre maanaam la même chose ñu ngi dund même affaire mu mel ni kon yoonu yàlla daal début bi jafe na waaye nag mu mel ni mujj gi tamit ndam rek lay am loolu rek nañ bëggoon nga dolli ñu si rek waaw xam nga lu baax yombul te en général doomu aadama dafay am tradition di jàppee ni mu mel mu jàpp ni ñëpp noonu la ñu war a mel léegi bu faralee di gis koo xamante ne wuute na ak moom ci gis-gis ak dégg-dégg ak yoon mu def ko noonu waaw waaye loolee en général sax booy xool doomu aadama innocent la ci dimension boobu parce que boo yéegee tuuti da ngay gis ni leer ak lëndëm moo am te leer ak lëndëm dañu nekk en contradiction dañu nekk en guerre permanente léegi mu mel ni doomu aadama yëpp ñi gëm ak ñi gëmul ñëpp dañu séddoo ñaari dimension yooyu muy leer gi ak lëndëm te ay rival permanent lañ donc dañ nekk en guerre perpétuelle guerre en perpétuelle boobu dans l'abstrait mystiquement moom moo reflété ci côté saayir kon doomu aadama yi faw ñu nekk faw ñuy xeex faw ñuy contrante waaw lu normal la mais boo comprendrewul jeu bi da ngay yaakaar ni lu anormal la fekk lu normal la loolu moo doon paral góor yàlla yi nga xam am nañ leer ñu daan am patience ak tolérance parce que dañuy xam ni contradiction bii ñuy dund lu normal la ci yoonu yi daa war a am dafa war a am sikul ndaxte dafa am benn faculté boo xamante ni valeur la ci yàlla muy patience muy muñ léegi yàlla bu la envoyé wul nattu yi yow naka ngay mën a muñee sikul kay Dieu est avec les patients sikul de comprendre nga daf may delloo ci benn kaddu bu ñuy wax naan yàlla boo ko ñaanee xolu muñ waaw xaaral nattu yi xaaral nattu yi mais foofu sax la sëñ Touba di wax naan murit biy jëm ci yàlla maanaam mettit yi ak tartar yi ak natt yi yooyu ñooy xéewalam ci moom est-ce que sikul sëñ Touba indi na ko sikul moo tax ci assiru mi ngi naan ni ngi may jàpp saayirement di ma yóbbu ngir sànk ma waaye bâtiment maa ngi ànd ak ñoom ngir liggéeyal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam donc ñaari dimension la dëgg la dem yaa ngi dégg wax très bien dans l'histoire de l'humanité kenn mësul gis kuy feete jour bi ñu ko tëjee kaso waaw est-ce que feetewul jour bi mu dellusee mais bis bi ñu ko tëjee lay feete bi gën a tar te bis boobee ci la ne ba muy dem ci la ne soxna si dina am tout tànk boo xamante ni góor lay nekk bu juddoo nañ ko tuddee Bachir est-ce que muy bége est-ce que mooy sëñ Bassirou Mbacké est-ce que donc affaire bi liggéey bi ci saayir la ak ci baatin mais baatin bi boo ko xamul saayir bi doo ko mën a téye
sikkul kay waaw baatin baay dem ba contrôler saayir si xam nga Sikul. léegi bu ko defee góor yàlla bi ci nga maarifa mooy xam-xamu baatin mooy xam-xamu tawhid mais maarifa du leneen du vision ak perception est-ce que ca yàlla vision ak perception est-ce que gis-gis la ak dégg-dégg est-ce que sikkul déggoo yàlla lu mu la wax ci alxuraan bu ma la nammee mbugal damay tëj sa xol doo gis doo dégg est-ce que ca yàlla est-ce que am na solo macha allah. jërëjëf am na solo xam naa lu toppee fii moom am na solo bu baax xam-xam génn na fi kon dañ lay sant bu baax alhamdulilah xam naa dañ lay bàyyi rek nga préparer yow tamit marché bi waaw incha allah ak panel bi sax laay wax mooy jiitu marché bi incha allah marché bi xam naa ne dañ si am sax ay passage yoo xam ne xëy na dinañ ko dugal en direct ci incha allah kii bi incha ñu allah lay sant bu baax xam naa sa dernier mot rek nga soññu ñu mais waaw sant ak muñ rek waaw affaire yi jëf jël waaw sëñ Touba Serre Fall barki Cheikh Moussa waaw di fàttali ne mooy jëwriñu Italie waaw ñu fa nekk xam naa ne foofu mi ngi waar bañ fee gën a kii waaw ñoo ngi góorgóorlu waaw ñoo ngi góorgóorlu saa su ne rek mu mel ni dañuy doog a tàmbali waaw comme boo demee nuyu ñu taalibe yi foofu yëpp ñi nga xamante ne jotuñu teew